tey ci samedi ji tolloog 17 mai 2025 ambassadeur bi nga xam ne mu bàyyi ko fële ca réewum Russie amaloon nemmeeku bu am solo lool fii ci dëkk bu sell bi Touba Mbacké niki noonu ba mu ñëwee ci jumaa ji amaloon fi visite bu am solo lool daje fekk waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu dalal ko ànd ak moom visite jumaa ji dugg ci barabu sëñ bi amaloon fa ay visite yu am solo lool ak ay ziar ak daaray kaamil visite jumaa ji xolam sedd gu yu lool niki noonu itam mu dem ci kër Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ziar ko jokkalante fa ay addiya yu am solo lool ak ay kàddu ba mu fa jugee dem fa nga xam ne foofu lañ ko doon dalalee muy Hizbut Tarqiyyah ñu dalal ko am ay benn yu am solo lool yëkkati fa ay kàddu ñu ànd teewlu ko. Je remercie de tout mon cœur toute l'équipe qui a organisé cette visite. C'est vraiment l'esprit de Teranga que j'ai vraiment senti pendant tout mon séjour ici à Touba. Merci.